RTS 1 Triangle Sud de Dakar waxtu yu jot na bisimila ci xibaar yi ci wolof. toll na ci juróom ñetti téeméeri junni ak fukk ci ay xar yoo xam ne ñu ngi leen di xaarandiku ci tabaski bi la ci ëpp nag fii ci Ndakaaru ak li ko wër lay amee mel ni nag tabaski bi ñu koy waajal bu baax a baax ak premier ministre amal nañu am ndaje bu mag boo xam ne dañ ko jagaleel wàccaayug tabaski bi. xibaar yi it dina wax ci li nga xam ne moo jàpp jëm ci wàllu njàngale mi ndax ministre éducation nationale mi ngi doon daje ak syndicat yi waaye ministre bi nga xam ne itam moom moo yor lépp jëm ci wàllu environnement bi ma nga woon ca Tambacounda ginnaaw Ziguinchor ak Sédhiou moom ministre bi dem na ca parc bu Niokolo-Koba wax na it dina yokk jumtukaay yi ak lépp loo xam ni ay moyens la foofu ca parc national de Niokolo-Koba. Magog ministre de l'éducation nationale doon dajee ak syndicat yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngale mi wax nañu nag du yàgg dana am guichet unique boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ay dossier fa lañ koy jaarale ci wàllu njàng mi daañu wax ci enseignants décisionnaires yi waaye it signature arrêté d'admission yi loolee lépp yëkkati nañ ko ca réunion boobu nga xam ni moom lañ doon amal tey ak ministère de l'éducation nationale. daan leen wonale tey ak ki nga xam ne moo di Antoumane Konaté moom ab baykat la ràññee nañ ko fan yi moom moo bay li nga xam ne moo di blé bi foofu ca Matam fukki hectare ak ñaar nataalam daan ci ànd ak Ibrahima Babi Diédhiou foofu ca Matam. di leen nuyu di am mbégte ànd ak yéen ci télévision national ñi ngi am mbégte di xam ne yéen a ñuy topp ci réew mi Sénégal topp ñu fépp ci àddina bi ñi ngi jëm nag ci li nga xam ne moo di tabaski 2024 toll na ci lu takku ci ay xar yoo xam ne ñu ngi leen di xaarandiku fii ci Ndakaaru ak yeneen i diwaan yi lépp rek ngir fexe ba ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi di boroomi kër yi duñu nekk ci benn njàqare ngir am xaruk tabaski toll na ci juróom ñetti junni ak lu topp ci ay xar yoo xam ne ñi ngi koy xaarandiku ci réew mi sooy xool sax ñaari téeméeri junni ak li topp ci région de Dakar lañ ko bëgg jagleel loolu nag moo di bëgg-bëggu premier ministre bi di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi doon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu élevage wax na itam bëgg-bëggam lépp lu xam ne jëm na ci wàllu élevage ñu indi ci ay soppite yoo xam ne day gën a yombal lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ndawal gi ñu dellusiwaat ci boobule conseil interministériel ak Axam Ndaw. tabaski saa yuy waaj dinañ amal conseil interministériel bu ni mel su ko defee di fa waxtaanee lépp lu jëm ci xar yi waaye di fa déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi buñ ci noppee kilifa gi daal di jël ay dogal premier ministre Ousmane Sonko nag ne problème bi ci am moo ni dogal yi ñuy faral di jël situation yu jàmp yi rek lay saafara buñ ko weesoo problème yi ñëwaat ba tax nag ñu wàccee indi ay coppite. seetlu bi mooy. comme ni ñu faral doxalee rek ñun Sénégal mooy dañu tubaab dafa ne gouverner c'est prévoir mooy ki nga xam ne moo jiite dafa war a di gëstu lu jiitu mbir yi di egsi dafa war a jiitu mbir yi ñun nag dañuy bàyyi ba mbir yi dab ñu ñuy daw di ut ay solution loolu la ñu gis ni moom lañu yàgg a def mooy tabaski jot na. ñu organiser ay réunion organiser ay conseil interministériel ne nu ñuy def ba xar yi ñëw nu ñuy def ba nag yi ñëw nu ñuy def ba mbir mi daal kenn ku nekk am li nga war a yor te ci jamono jooj sax ñoo ngi fàttali tabaski bi yemul ci xar kese. exemple bi mu ci jël mooy njëgu yàpp bi ñu gis ne diggante 2014 ba 2023 njëg li yokk na lool mu sukkandiku nag ci gëstu bi nga xam ne ANSD moo ko def. parce que seer na. su ñu nee yàpp bi xar jóge na ci 2782 en 2014 ñëw ci 4338 francs ci jamono ji ñuy wax mooy yokk na lu toll 1556 francs soo jëlee ndawalu nag bi moom it jóge na ci 2319 francs dem ci 3780 francs mooy yokku na lu mat 1461 francs xam nga léeg-léeg ñu ngi ñuy interpellé ci wàññi dund gi dund bi fan la jóge ak kan moo ko yokk balaa ñun ñuy egsi ak lu tax mu yokk bu soobee yàlla nag dina wàññiku
dinañ ci waxtaan ak sénégalais ci fan yi. lii lépp tax ba premier ministre taxaw nu mu gën a yaatoo ci li nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund ci njëg yu cher mu ne moonte Sénégal war na mën a dépasser fii yëpp. li ñu fi soulevé yëpp nag bokk loolee suñu programme wax nañ fi culture fourragère càmm boo rek léeglawul li jur gi di lekk ak li ñuy naan mënoo réussir sàmm c'est pas possible sàmm loolu rek la ku la ko gën a matal moo la gën a baax sàmm kon loolu suñu défi la dégg ngeen ci suñu programme ñu wax revitalisation des vallées fossiles fexe ba jëlee ndox fleuve Sénégal mu traverser une bonne partie du pays nga xam ne li nit ñi di naan ak lay suqaliwaat mbay mi ak càmm gi diggante vallée du fleuve ba Ndakaaru te jaare ko côté Touba régler problème yu bari ci problème ndox ñu tuddee ko autoroute de l'eau gis ngeen ni c'est l'un de nos projets phares te premier acte bi posé nañ ko mooy OMVS autorisé na ñu mën a def prélèvement lu ñu soxla ci ndox mu jóge ci fleuve bi da ca des nag question de réalisation la. nguur gi nag mbëbëtam mooy lépp lu jëm ci wàllu càmm gi ak wàllu mbay mi waa Sénégal gën cee mën a jëriñoo mu joxe ci ay tegtal xamle ne nguur gi dina ci jël ay matuwaay lu jëm nag ci wàllu tabaski bi mu woo kilifa yi ñu def lépp ba xar yi mën a doy waaye li nga xam ne jëm na ci financement yi ñu jàppale ci bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo. Aham Ndao doon dellusiwaat ci wàccaayu ko tabaski bi ak premier ministre Ousmane Sonko doon waxtaan ci lépp loo xam ne kon dina yombal amum xar mi nag ci tabaski 2024 ministre Moustapha Mamba Guirassy moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu njàngale mi moom it dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di syndicat yi ci wàllu njàng mi ngir waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne dina yombal njàng mi rawatina it toogaayug jàngalekat yi ci biir ndaje moom waxtaanee nañu lu jëm ci signature arrêté admission yi ñu dippee CAP waaye it waxtaanee nañu mbirum enseignant yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee enseignant décisionnaire li mu bëgg nag mooy itam ñu amal ab buntu wala ab bureau boo xamee ne lépp luy dossier wu enseignant benn buntu boobu rek lay mën a jaar su ko defee liggéey bi gën a gaaw ci lépp loo xam ne ay dossier la Bade Seck ak Massamba Thiane. ñi teewoon ci ndaje mi daanaka boo ko xayma ëpp na daanaka ñeent fukki secrétaires généraux syndicat yi nga xam ni nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi te ñoom bokkuñu ci groupe bi ñuy wax G7 mu doon ndaje moo xam ne mii nag dafa bokk ci li nga xam ne moom la ministre Moustapha Mamba Guirassy door fii ginnaaw bi nga xamee ne ubbi na ay waxtaan yu bëri ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi waaye tamit li nga xam ne moom la ci def mooy wax leen li nga xam ne rek mooy gës-gës bi nga xam ne kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye am na ko ci wàllu njàng mi. dajeek syndicat yi ñoo xam ne bokkuñu G7 bi mais li ma waroon wax sax mooy dajeek simplement ay acteurs du secteur de l'éducation yu am solo yu xam secteur bi xam jàngaro yi xam tamit am ay saafara yoo xam ni baaxoon na ma dégg ko moo tax ma dajeek ñoom mu nekk kuréel bu takku tamit ndaxte presque une quarantaine de syndicats yoo xam ni ñoom ñoo waroon table bi donc kenn ku nekk ci ñoom am expérience am parcours am jaar-jaar bu am solo kon day jaadu ministre bu bees bu ñëw nga mën a saafonteeg ñoom déglu leen bu baax a baax te wax dëgg yàlla li ma jàng ci ñoom am na solo te su ma ko defuloon xam na liggéey bi naruloon baax ndaxte cadre concertation la di leeral tamit te ñoom leeral nañ ko mooy dafa am négociation ak concertation xëy na G7 bële mooy lépp loo xam ne négociation la ñoom la ñu jiital ndax seen représentativité loo xam ne nangul nañ ko ñëpp nangul nañ ko amul benn problème te ñoom it tamit nangu nañu ni ñii syndicat yu am solo lañu te ci secteur la ñu bokk te acteurs yu am solo la wante ci cadre concertation loolu moom defe naa ni dafay am solo ñu jox leen li leen war ci cër ak taxawaay déglu leen jox leen gëdd googu ndaxte ay syndicat lañu te ku wax syndicat te am na sax beneen tur boo xam ni moom ma gënal sax mooy ay partenaires sociaux maanaam donc partenariat bi dafay am solo lool. waxtaan wi nag daanaka egg na ci lu toll ci ñeenti waxtu ñu yëkkati fa ay kàddu yu bëri
waxee fa it li nga xam ne mooy jafe-jafe yu ñu am ci wàllu njàng mi. ñoom secrétaires généraux yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi teewal seen i syndicat ñoom rafetlu nañ ni nga xam ne noonu la ministre bi doxalee waaye tamit wax nañ ko seen ay jafe-jafe ak seen ay bëgg-bëgg. ci également ministre bi dafa déglu syndicalistes yi donc tous les camps wax nañ li nga xam ne moom mooy préoccupation jàngalekat yi lu mel ni kaw décisionnaires yi parce que ñu ngi koy méttitlu ba fu métti yem quand même wax nañ ko nag dëgg nañ aussi également li nga xam ne moom mooy réponse ministre de l'éducation nationale bi dina si yokk jéego te ngi am yaakaar ni xëy na du yàgg dinañ gis également ay résultats mais du ñu bay leneen li mooy lenteur administrative yi lu mel ni ay arrêté CAP CD CAP CEAP ak nomination acte de nomination yi nga xam ñu ngi nellu fi ministère éducation nationale dañ ko dénoncé. ginnaaw bi nga xamee ne nag moom Moustapha Mamba Guirassy déglu na leen bu baax a baax daal dina leen di dig ne li nga xam ne rek ay service la yoo xam ne moom moo ko war a doxal tey tamit mu dépendre ci ministère am dina ci taxaw ci tàng-tàng bi waaye tamit li nga xam ne mooy yeneen revendication yu laal yeneen ministères yi moom daf leen a wax ne loolee kat dina ubbi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal. waxtaan la concertation la te jàng naa ci lu bëri man it jël naa ay engagement lépp loo xam ne ci kaw table ministre bi la buy relever donc du département ministériel bii mooy exclusivement du ministre de l'éducation nationale jël naa engagement ni yooyu bëgg naa li mu gënee gaaw ma traité ko am na sax yoo xam ne mbirum arrêté yi par exemple ni avant le 30 bëgg naa ci def ay jéego yu am solo pour loolu féetee boor loo xam ni décisionnaire yi la loolu dafay impliquer fonction publique ak finance mais li ñu nar a def fan yi incha allah mooy mettre en place benn guichet unique pour ñu mën a accélérer donc traitement dossier yooyu. ndaje mi nag doon ndaje moo xam ne mii ñoom ñëpp ñi fa teewoon rafetlu nañ ko ndax wax nañ ne dafa bokk ci li nga xam ne mooy gëdd bi ñu leen jox ñoom ñi nga xam ne tamit dañoo yore ay syndicat wax la ñuy tamit ni lu aju ci liggéey bi leen ministre bi woo ñoom ñëpp dinañ ci ànd ak moom ngir tabax école boo xam ne bii dafay doon école bu ñoŋ. ministre de l'environnement moom mi ngi woon ca boori Tambacounda xam ngeen jamono yële ma nga woon ca Ziguinchor ak Sédhiou daaw na ngom nag bi yoon mi ngi demoon ci fi nga xam ne moo di parc national bu Niokolo-Koba seeti ji ñi nga xam ne ñoo di garde forêt yi muy agent yi nga xam ne ñoo nekk ca parc ba waxtaan ak ñoom ci seen i jafe-jafe te jàpp na ni it war nañ leen gën a dooleel Tidiane Cissé. saisi bi ñu mel inspection régionale eaux et forêts bi nekk fii ci Tambacounda moo ko def ci xeex bi muy xeex ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum yàqu-yàqu àll bi visite bi nag tax nag yi nga xamante ne moom moo di ministre de l'environnement et de la transition écologique gis liggéey bu am solo bi nga xamante ni agent eaux et forêts yi ñi koy def fii ci biir région bu Tambacounda. saisi yi ñu def ci fraude yi day wone que ne ñiy dagg àll bi. léegi dañoo am ay jumtukaay yu xarañ parce que tronçonneuse yi ñuy yor laam yi ñuy yor di yor ay fetal di yor seen i moto di am seen i des éclaireurs yoo xam ne ñooy jiitu di leen wax li xew nga xam ne c'est un trafic bien organisé. te dinañ ci def lu ñu man pour xeex ak trafiquant de bois yi parce que mënuñoo bàyyi aussi àllam bi ñu dagg ko yàq ko. ginnaaw inspection régionale eaux et forêts yi. jëwriñ mi ngi denk lépp lu jëm ci wàllum alam bi dem na visiter itam pépinière bi balaa muy egg ba fii nga xamante ne moom moo di forêt classée bu Botou nekk ci biir commune bu Sinthiou Malem. li ma gis fii ci forêt classée Botou mu neex ma lool parce que dafa nekk exemple restauration écologique boo xam ne dinañ fexe lawal ko ci yeneen zones yi fi mu ne nii nag maa ngi ci forêt classée Botou nga xam ne ni dafa am luñ fiy def lu am solo moom la ñuy tuddee restauration écologique. parce que forêt classée yi ñu am def ci am yoo xam ne ni dafa bëri ay yàqu-yàqu yu ci am dañoo dugg ci beneen phase mooy dañuy jéem a restaurer les forêts dégradées c'est-à-dire ñëw jëmbataat fa ay garab parce que boo fa jëmbataatee ay garab forêt bi dekkiwaat kenn du xalaata demander ñu déclasser cette forêt. ci dernière étape visite bi Daouda Ngom dem na ba fii nga xamante ni moom moo di parc national bu Niokolo-Koba nekk moomeelu adduna bi yëpp depuis atum 1981. depuis ce matin ñu ngi ci biir Niokolo. jaar nañ ci jigéen ñi nga xam ne ni parc bi moo leen di appuyer parce que dañuy def ay activités génératrices de revenus notamment maraîchage ci seen benn projet appui à la conservation bi ñu jógee foofu aussi dugg nañ ci biir parc bi dem nañ Camp des Lions dem nañ visiter hôtel Cimenti fi mu ne nii ñu ngi ci Gué Damantan bi nga xam ne nii
agent parc yi moom la ñuy utiliser souvent pour traverser donc am na nécessité pour ñu jàppale parc bi pour pont yi ñu defar ko ñun nag li ñu man rek mooy di wax auprès des autorités te loolu dinañ ko def te am nañ yaakaar trop que ne dinañ def dara pour Niokolo ndax Niokolo dafa nekk benn pour Sénégal parce que rabu àll yi ak garab yi ngay gis biir Niokolo doo ko gis feneen ci Sénégal. ministre de l'environnement et de la transition écologique nee na itam dinañ dooleel bu baax ñi nga xamante ne ñooy agent parc yi ngir rek ñu mën a aar 913 000 hectares parc national bu Niokolo Koba. Tidiane Cissé foofu ci Tambacounda am na it ab xew-xew diine chrétienne boo xam ni ñu ngi ci moo di li ñuy wax communauté mère du divin amour Sénégal ñoom nag ñu amal seen cénacle des nations fii ci Ndakaaru boobu lay xew-xew nekk xew-xew boo xam ne mi ngi tàmbali fukki fan ak ñaar jàpp jëm fukki fan ak ñett nekk semaine boo xam ne semaine u ñaan la ak sunu mbokki chrétiens yi moom archevêque bu Dakar moom moo jiite boobule xew-xew ñu ànd ci ak Philomène Constance Diagne. mees gi dañu ko ubbil askan gi nga xamante ne dañu nekk ci diine chrétienne ci biir Cénacle des Nations. Cénacle nag ngir fàttaliku foofee nga xamante ne taalibe Yeesu Krista yi fa la ñu doon xaar xel mu sell mi gannaaw ba mu yéegee sa asamaan. Le Cénacle des Nations était d'abord une expérience que la communauté vivait qu'on appelait le Cénacle des Nations ci turu Cénacle rek la doore ginnaaw fukki at ak juróom ñu yaakaar ni nag war nañu ko mën a yaatal ci lañu tàmbali di dem ci yeneen i réew ngir amal fa ay ñaan. c'est-à-dire que se déplacer et surtout comme le jour de la Pentecôte invité parce que ak yeneen i xeet ak i askan ci li ñu bokk mu di sunu Pastef ci sunu diine chrétienne feddali itam sunu yaakaar ak sunu ngëm ci sunu borom. Et le langage universel de toutes les religions, c'est le langage d'amour. Cénacle mooy béréb bi apôtres yi tase woon wala ba Yeesu eggee asamaan ndaa ñaan yàlla te foofu la ñuy jotee xel mu sell mi ndaa mun a dem mission ci àdduna si sépp kon nag Cénacle mooy waaja li ñu wax bésu Pentecôte te Pentecôte moo ëmb li jàngu mi nekk ci mission di évangéliser. ay tàggat ay louange ak tamit ay seede ci tànku Mariama nga xamante ne dañu ko bëgg a dénk li nga xamante ne moo di métit yi nekk ci àdduna ak tamit fii nga xamante ne suñum réew la. J'ai l'habitude de suivre. taamu naa di wuy si wootey waa communauté mère du divin amour bi frère Emmanuel Akobe jiite ak moom da ngay jàng lu bëri ci diine gi te ngëneel rek la ñu fiy jëlee fii ak njeexitalu ndaje mi. li ñuy ñaan borom bi ak liñ ko bëgg a dénk mooy dañ ko bëgg a dénk suñu dëkk ndax ñu gën a nekk ci jàmm ndax moom bu fi nekkee yaakaar naa ni dinañu mën a gën a nekk ci jàmm ji ñuy wër voilà ndax suñu dëkk soxla na ko donc na ñëpp ñëw ndax ñun ñëpp ñu booloo dénk ko suñu dëkk. moom mi nga xamante ne nag mooy parrain fukkeeli édition gi ak tamit nekk ki nga xamante ne moo dalal communauté bi archevêque bu Dakar daal di woo ñi nga xamante ne ñoo teewee ndaje gi ñu gën a def rek lu tax seen gëm gën a mën a taxaw ci ni ñu bokkee ci ñaan yu ñu sumb fii nii ci Dakar. maa ngi ci gërëm sunu borom ma yaakaar ne diine chrétienne mu ngi dund bu baax a baax fii ci Sénégal am fi solo lool te loolu dina yokk sunu doole itam ñu ngi dund ak xel mu sell mi mooy sunu doole mooy ñu may kattan ndax ñu mën a wone jikko ju matarooy te loolu dafa am solo nekk chrétien dafa war a jaar ci jëf bu ñu wañee yem rek ci wax waaye na jaar ci jëf yu rafet jikko ju matarooy daal ni ma ko waxee. mees gi nag day ubbi yëngu-yëngu yi nga xamante ne moom la ñuy amal ci ndaje gi nga xamante ne dina def ab semaine bu nga xamante ne ay jullit yu bari jóge nañu fu nekk ci àdduna ak fii ci biir Afrique ngir ñëw teewee ko lépp rek ngir mën a dund ak gën a xóotal seen gëm ci biir diiney chrétienne.
ñaan lépp luñ ci ñaan yàlla nangu ko di fàttali loolu xew-xew ñu ubbi ak suñu mbokk chrétien yi dina dem ba fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi bi it xew-xew la bu ñu ubbi mu di 77e édition bu festival bu Cannes foofu toll ci ay téeméeri film daañ ko fa mën a seetaan ay ndaanaan nag ci wàllu cinéma daañ fa wane li nga xam ne noonu la ñu mënee ngeen gis leen noonu lu toll ci fanweeri junni nit ak juróom ñu ngi leen di xaarandiku foofule ren nag amul benn film bu Sénégal boo xam ne bokk na ci compétition yooyu di jongante yi waaye film bii ngeen gis nii di Thiaroye 44 camp de Thiaroye war nañ ko projeté foofu muy jafe-jafe yooyu nga xam ne tirailleurs sénégalais yi dundoon dañ ko ca 1944 boobu le film kon daañ ko wone ci 77e édition bu festival bu Cannes daan ci dellu siwaat wax naa leen ko bi ñuy tàmbali mi ngi tudd Antoumane Konaté moom daanaka baykat la boo xam ne di ko gën a fésal moo di blé bi nga xam ne bay na ko ca Soringo ca région bu Matam fukki hectare ak ñaar moom la jot bay foofu xam ngeen mbirum blé bi ak jafe-jafe yi nga xam ne jànkonteel nañ ko ci àdduna bi ba Sénégal waroon ko jéggaani sonn ci lool moom nag mu jéngu daal di bay fukki hectare ak ñaar loolu nag fésal ko ba ñëpp xam ko ñu koy woowee tey jii nag koo xam ni daal wax dëgg yàlla fés na ci wàlluk mbay moomu ñu xam ko it ci wàlluk mbayum fruit foofu ca région bu Matam moo tax tey ñu taamu indi leen nataalam ak Ibrahima Pabi Diédhiou. ñu ngi koy ooyee Antoumane Konaté waaye mun nañ ko daxantale ak kuy soppi xar kanam désert bi bu njëkk ba nee na laata mu tàmbali projet boobu ñu bëri daanaka gëmuñu ko woon dem na sax ba mu xamal ñu nii laata mu tàmbali projet boobu demoon na laajte sax ñu xarañ ci wàllu boobulee waa dañ ko neewoon ni boobu projet mënul antu fii si Fuuta terewul moom nag dafa gëm ni loolu mën na nekk ba tax mu soobu si liggéey boobu tey jii loolu nag mujj na antu comme ni ngeen koy gisee ni barab bi ku ko gis mu yaakaar ni mu ngi Casamance ay garab mango ay garab orange ak li ni mel lépp daanaka mu ngi fii si toolam boobulee. En 2011 que j'ai pris ma retraite. si atum 2011 la jël sama retraite ngir ñëw nag déggal sama gént mooy lan mooy jëmbat ay garab si diwaan bu Matam ndax bu ñu nekkee ay tuut tànk daawoon nañu dégg ne ñu naan garab yu ñuy lekk du sax fii si diwaan bi faaw nga dem ba Casamance ngir am ay mango wala orange ngir daal di am nu ñuy mel moo tax ma bëgg a wone ni loolu amul ma def ko tamit yàlla def mu sotti maa ngi door mbir mi si weerum août atum 2011 si diiru ñeenti weer daal dina am résultat tey ji mën nga am toolu garab yu ñuy lekk fii si diwaan bu Matam te day dox. Des vergers dans la région de Matam et ça marche. ancien émigré boobu tey jii mu ngi gis bu baax a baax boppam si liggéey boobulee nee na tamit jàppale na askan yu bëri si wàllum xëy. Là j'ai 4 postes à temps plein. fii am na ñeenti poste su may góob waaye tamit su may jëmbat moo tax ma am 20 nit yi nga xam ne dañ fi xëy te kenn ku ne maa koy dundal waaye tamit di ko fay fukki ju nekk juróom. Chaque personne je paye par mois 75 000 francs CFA et nourri. ginnaaw fii ñu ngi nag si benn espace bi nga xamante ne ay banaan kese ñoo fa nekk banaana yooyu nee na pépinière yi fee la ko jëlee Tambacounda ginnaaw bu mu defee at mu ngi commencé gis njëriñ liggéey boobulee. Donc ça prouve que on peut faire aussi de la banane. lii day wane ni fii si diwaan bu Matam mun nga fi am résultat yu mucc ayib banaana bi nag mun nañ ne amuñu ko waaye ñu ngi ko jéggaane si Tambacounda wala feneen. Ils viennent de Tamba ou ailleurs. yemul foofu day béy tamit mbokk parcelle bi ngeen gis nii daanaka léegi mu ñor lu serul si fii ñu gis benn parcelle bi nga xamante ne def na récolte bi ba noppi. Moi mon problème c'est l'eau. Je vous assure si j'avais suffisamment d'eau pendant toute l'année. jafe-jafe bi moom mooy wàllum ndox maa ngi waat ne bu ma amoon ndox bu doy si diiru at lëmm di ngeen fi gis lu ëpp lii. seyaan bu ñuy jëlee ndox bi yenn saay sax day daal di ñàkk ndox bu am suuf rawatina si weeru mars
avril ba mai jëm juin ba juillet sax ndox bi day daal di ñàkk faaw nag ñu amal saafara si mbir moomule waaye ba léegi antuwul forage bu ndaw bu ngeen gis ni ci sama doole yu néew laa ko defee waaye chance bu mu am mooy si atum 2012 am na ab responsable bu SAED bu ñu woon nemmeeku tool bi boobu ba tey nag ma am njàppandalu waa SAED. Depuis, j'ai eu l'appui de la SAED. Ancuman Konaté si dëkk bu ñu ooyee Soringo foofu la juddoo mu nekk nag royukaay si diwaan bi liggéeyam nag amul noppalu si suba si fajar teel lay dem foofu si toolam boobule liggéey nag ba ngoon waaye bu naaj bi tàngee am na fu muy faral di toog ci suufu garab mango bi ak tamit garab bu mag bii ngeen gis nii nee na foofu nag ker bu sedd lool la fay am. RTS 5 Matam Ibrahima Pabi Diédhiou ñu dem ba bori Italie foofee dafa amoon ab salon boo xam ne foire la sax ni foire internationale des fruits et légumes maanaam wàllu fruits yeeg légumes yeeg lépp loo xam dañ koy bàyyi foofee ca Europe foofu nit ñi daje nañ fa doomi Sénégal yi dem nañ fa wane naka la ñu mënee ñu àndoon ci ak waa COSEC toll nañ ci 2 ba ci 3 fan yoo xam ne daal ñu nga woon ci boobule foire ñu yebaloon fa nag Pape Lay Faye ak Aminata Mbengue Fall Ndiaye. Rimini nekk ab dëkk bu bokk ci région Émilie-Romagne nekk ci bët gànnaaru Italie at bu jot nag muy dalal ay junni professionnel yu yëngatu ci wàllub horticulture ci foire internationale fruits et légumes bi ñu duppee Macfruit ci 41e édition bi conseil sénégalais des chargeurs kon ni mu ko daan defee gunge waaye itam encadré exposants ak visiteurs sénégalais yi. comme opportunité la boo xam ne chaque année ñu ngi koy def léegi nag moo tax ñu leen di jàppale jox leen logistique bi def leen encadrement technique pour ñu ñëw nag def promotion si agriculture sénégalaise wane li ñuy def ci lu baax. lu tax ñu miser ci xale yi parce que xale yi ñoo yore économie bi ñooy avenir ëllëg. donc investir ci ñoom mooy investir ci développement loolu moo tax tey xale yu bëri ils ont compris ça moo tax ñi ngi nekk ci agro business bi am nañu ñoo xam ne ñu ngi am capacité yi nga xam ne yor nañu ay hectares yi nga xam ne surtout ci oignon bi ak ci kaani bi ak ci mangue bi ay hectares yoo xam ne commencé nañu ñoom déjà di exporter ci yenn marché européens yi. horticulture bokk ci sous-secteur agriculture. moom nag ñu def ci ay jéego yu am solo ci Sénégal daanaka nag li ñuy exporté bitum réew dafa doublé ci fukki at muy dugal at bu jot lu toll ci juróom-ñaari milliards ci suñu koppar. salon Macfruit nag nekk ab opportunité ci opérateur économique mi ngir ñu gën a mën a jàng lu jëm ci wàllu xarala yu yees yi ngir mën a méngoog li marché européen bi di laaj. dañ leen di gën a accompagner pour ñu gën a maîtriser les techniques pour ñu gën a xam nan la ñuy def pour respecter norme qualité yi nan la ñuy def pour respecter norme d'hygiène yi nan la ñuy def pour mën a dugg fii ci marché yi pour mën a vendre loolu yëpp daf leen di permettre ëllëg ñu gën a mën a lutter contre le chômage des jeunes parce que bu ñu defee une agriculture de bonne qualité intensive créer les techniques d'irrigation modernes créer ay cultures sous serre loolu yëpp dafay soxali koom bi. En ce moment ñu ngi tabax ay unités de transformation dans la région de Thiès surtout dans la commune de Ngeko et puis foofu man j'avais des rendez-vous avec des fournisseurs de machines nga xam ne ñoom laa doon tasel looloo tax ma gën a ñëw fii et puis bon ñoom dinañ ñëw Sénégal à partir du 15 puisque man dama yaakaar ne pour transformation mooy joxe emploi bu bëri ci biir Sénégal et puis looloo ñu mun a jàppale pour ñu développer Sénégal et lu ma xalaat aussi ak gouvernement bu bees bi xam naa ne point boobu lañ jël surtout le ministre de l'agriculture moom xam na liggéeyi transformation xam na nu muy demee et xam na nu mu mun a accompagner nit ñi pour ñu jàll ci affaire de transformation. foire internationale fruits et légumes nag ren jii bokk na dëkk yu nekk ci Afrique yu ko teewee bu weesoo nag relation commerciale yi dina tax nag ñu mën fa am ay partenaires ngir ay projet wu développement. lu ëpp 200,000 participants nag nemmeeku nañ ko ci édition 2024 bu Macfruit mu nekk nag ab vitrine bu am solo bu exposant sénégalais yi nag
mën a wane seen bopp loolee ngir fexe ba lu jëm ci wàllu horticulture gën a mën a indi soqali fii ci Sénégal indi xëy waaye itam ñu gën a mën a dugal seen loxo ci li ñuy woowee sécurité alimentaire fii ci Sénégal. di wéy ci xibaar yi ba léegi ak télévision nationale ñu dem ba Pout ci boori Thiès foofu ñu amoon fa ab forum di penco bu mag boo xam ne ay coopérative yoo xam ne ay soxna rek ñoo ci nekk moom lañ doon amal foofu ca zone des Niayes li ñu bëgg rek mooy fexe ñi nga xam ne ñoo di soxna yi yëngu ci wàllu horticulture du mbayum dër bi ñu gën a taxaw gën a it am doole ji nga xam ne daan ci mën a liggéey ba ci suturlu toll nañ ci ñaar fukki soxna ak juróom jóge ci ñetti coopérative Anaïs Ñaaña Mané. ñoo ngi bàyyeekoo ci zone des Niayes ak région bu Diourbel seen lim toll ci ñaar fukk ak benn jigéen ñu sokkeekoo ci ñetti coopérative ñu yëngu ci wàllu mbay jigéen ñi di weccoo ay xalaat ci seen wérgu yaram ak seen koom. tey ñu daje fii fekk jàmbat nañu ci ay rapport yoo xam ne dañ ko jot affaire ndox jàmbat affaire ñàkk jot ci suuf si jàmbat affaire ressources naturelles yi ñu ngi koy exploiter seen wet léeg-léeg di leen indil ay feebar yu kenn xamul du ma citer benn organisation te RSE sax duñ ko def jàmbat aussi le fait que état bi ba tey lott nañ daal Union européenne ñu jàppaleen di affaire développement yàgg nañ ci te it bañu ñu dara loo xam ne lii dafay jëm ci jigéen ñi lu ngeen ci teg rek ñun ñu accompagner leen ci AFAO mën naa wax ci seen tur ñu ngi nii taxaw lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci accompagnement bëgg ngeen ko ci taxawaayu jigéen ñi ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di leen wax ne pare nañ pour def ko ci matière agriculture pour jigéen ñi mën a jot seen bopp AGR yi di liggéey di jaay am seen i magasin di stocké seen i bagages mu bañ a yàqu ñu liggéey di mën ko transformer di ko mën a jaay di ci mën a am bay exporter sax ñun loolu moo nekk suñu xel. ci njàngat gi nag fukk yoo jël juróom-ñett yi ci mbay mi zone des Niayes la ñu bàyyeekoo ba tax jigéen ñi di ñaan suuf su doy. ñu ñëw wuyoo woote boo xamante ne association des femmes de l'Afrique de l'Ouest ñoo ko fi woote boo xamante ne juste pour won gouvernement bi ñoom si lu ñuy yëngu donc si lu ñuy yëngu ñu ngi liggéey si loo xamante ne moom moo jëm si wàllu création société coopérative jagle ko ay jigéen jigéen yooyu nag bokk na si loo xamante ne mu ngi xeex les inégalités entre hommes et femmes parce que bu amul ñoo xamante ne ñi war a jóg doon ay jigéen jàppale seen mbokku jigéen je pense que dinañ continuer di wéy di wax ay waxu inégalité entre hommes et femmes quant à l'accès aux ressources naturelles. ministère bi xam na ko loolu moo tax mu ñëw ànd ak jigéenu Sénégal ñëw ak jigéenu baykat ñëw ak jigéen yoo xamante ne ñooy évoluer dans la zone des Niayes si bassin arachidier mais aussi sur l'ensemble du Sénégal pour mën a ànd ak ñoom jàppale leen si wàllu koom-koom boo xamante ne jigéen mu ngi koy dox si biir réew mi. kuréel gi nag di Union européenne mooy gunge AFAO di kuréel gi di jàppale jigéen ñi ngir ñu gën a mën a demal seen bopp ci wàllum liggéey AFAO nag fas yéene ànd ak ministère bi yore coopérative ngir ñu gën a dooleel jigéen ñi di yëngu ci wàllum mbay. Anaïs Ñaaña Mané di fàttali ni haut commandant gendarmerie nationale directeur de la justice militaire bu bees bi teg nañ ko ci boppu gendarmerie bi loolu it ab cérémonie la boo xam ni doon am daan ci dellusiwaat ak Moussa Mané balay boobu assemblée générale bu chambre des métiers bu UEMOA mu di union bi nga xam ne day lëkkale réew yi nekk ci Afrique sowu jant di yëngu ci wàllu koom chambre de métier wam ñoom ñoo doon daje ñoom artisans yi jàpp nañu nekk fii ci Sénégal toll ci $6 milliards ci CFA daanaka dañ ko génnee at mu jot pour dugal ko ci secteur boobu di artisanat loolu nag ministre bi moo ko xamle mel ni kon wàllu artisanat bi daal bëgg nañ ko gën a suqali ginnaaw koppar yooyu nga xam ne jot nañ ko ci dugal Saliou Seck. liggéey la bu mucc ay boo xam ne nii artisans yi nekk fii ci UEMOA ñoom ñoo ko defar ñu teg ko fii nag ngir ku dugg ci salle bi gis ko lii nag rafet na trop waaye nag ci ginnaaw li ni mel nag am na ay jafe-jafe yoo xam ne nii ñu amal liggéey bi am nañu ko ñoom nag lu ñu sàkku mooy li nga xam ne ni moom mooy commande publique ñu mën ci jot. jagleel nañu 15% mais 15% yi ñu jagleel contrôlé wuñu ko kon amul sécurisation dañu bëgg nag moo am sécurisation nga xamante ne ñun itamit dañu am benn protocole d'accord bu ñuy lëkkale ak waa ministère des finances
suñu premier ministre yi tamit jël ndogal daal di fexe jox instruction ministère yi te am nañ ci yaakaar ndax kat ku gis programme yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax ci artisanat xam nga ne nit ñi yaakaar nañ ci artisanat pour soqali réew mi. ndaje bi nag mën nañu wax ne sax am na solo trop te dina tax ba ñi nga xam ni ñoo ci bokkoon muy ay artisans yi jógee ci sous-région bi nag ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne nii am nañ ko. lii nag mën nañu wax ne sax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew yi nag mën nañ ci indi ay saafara te leen di mel sax moom dañuy xaarandi. mbirum financement mooy nan la ñuy fexe ba ñu gën a dugal alal ci artisanat loolu nag projet bi nga xam ne moom mooy léegi document de référence en matière de politique publique au Sénégal ci projet déjà prévoir nañu benn fonds de financement artisanat ici Sénégal fonds bi nga xam ni minimum 5 milliards at bu ne dinañ ci dugal pour développement wu artisanat artisans yi il faut que ñu jàppale leen ba ñu gën a xereñ nañu ci seen liggéey wante dañu nekk ci àdduna bi nga xam ne dafa gën a di compétitif donc saa yu nekk da nga war a gën a yokk sa xereñte donc artisanat yi itam état bi mi ngi leen di jàppale ci seen formation. ci liggéey bi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo waa commission UEMOA ñoom tamit nar nañoo jàppale ñi nga xam ni ay artisans lañ ñoom sax lii yàgg nañ di ko def te ki nga xam ne nag moom moo teewal UEMOA nee nañ dinañ continuer di jàppale ñi nga xam ni ay artisans lañ ngir ñu mën a gis seen bopp ci seen i liggéey. xibaar yi na dellu si waat incha allah ci kanam 20h ak Ibrahima Diédhiou lay doon mbokk yi ñu fanaan tam. mbokk yi dal leen nag jàmm si xibaaru météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy ab asamaan su leer su tijjeeku su bëriwul ndiir dara ànd ak tàngoor su tar la ñuy xaarandi li ko dalee tey jëm ëllëg sa àllarba ja bu ñu xoolee sunu